Assalamu alaikum mbokki andal chaîne chaîne YouTube Daré Al-Qur'an ñu leen di nuyu di leen ziar di leen bal haq di leen bal di ñaan yalla bay ñu bal waye tamit di ñaan yalla suñu kaddu fekk leen ci jamm bay leen ci jamm jangeen def gaay bu ko defé gaay ñew ci leçon yi comme ni nga baxo def toujours ci chaîne YouTube bi Daré Al-Qur'an xam ngeen ni ñi ngi won ci shaari waye dem barki dem xam ngeen ni ñi jangoon sourate An-Nas ba agalé won nañ waye nak tay dañu wara wolu delu ginaaw tuti ñew jang sourate Fatiha ndax dafa nek lo xamantene tamit mom moy tambalima alquran ci niñ composer téré bi bañ ko régler par niñ ko composer mom moy tambalima alquran bi mom lañ waron jëk jang mais dañ tebon ñew sourate An-Nas mo taxal ñi xalaatat delewat ginaaw niñ dem sourate Fatiha buñ paré do ci tek sourate Falaq continue nak do gaaj jëm ci kaw mbokk yi comme niñ la ko baxo di wax rek budé nak yaangi suivre chaîne bi dila wax ni ngay aimer du commentaire ndax mom moy tax suñu liggéey mëna dox jëm ci kanam budé ni da nga dogal jot ci vidéo bi ma di la wax ni la nga bëss fofu ni bind s'abonné bi tan bobu souf texte bouton notification bi texte bouton j'aime bi moy tax ni xamni liggéey bi nit ñi fonk nañ ko bëgg nañ ko bu len neex tamit ga commentaire ci souf di la wax ni tamit budé gis nga ni mën nga ko partager ak ñeneen mën nga ko def ndax da fay nekk lo xamantene day gëna taxawal liggéey kon bu ko defé ni dem ci téré bi ni xol tay leçon waaw tay ñu ngi am suratul fatiha fatiha mom moy ndayu alquran kep kuy julli mom ngay tari doga ci tek sar fatiha gogu farata la kon ki wajib la ñepp ko wara mokal kon kep ku jot ci video bi nga la way nang ko partager ak ñeneen ño xamanteni japp nga ni bo leen ko partager dana leen arranger ndax nekkul ni yow ni nga mëne nekkul ni ñepp non ni mëne kon nak mën nga ko partager tay ñan suratul fatiha makkiya waxon na leen ci suratul nas makkiya lañuy wax dañ ci taxaw suratul fatiha makkiya da nga nan suratul fatiha fatihati la fatihati me dañ ci taxaw fatiha makkiya bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم نيار با دنجي سيد ما دنجي مي نكو ديف ليجون غا بول نيام دا نيك بن الرحمن الرحيم بسم سيد دي موتاخ دنجي دغرل مالك يوم الدين غيسنا مالك يوم الدين نجي سيد با تاي اياك نجي سيد ميك اياك نعبد واياك نستعين اياك نعبد واياك نستعين غيسن اياك نجي سيد نعبد وإياك نستعين اهدنا غيسنا دا فام سيد دا نكاي دغرل اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط سيلا دو سي صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين نبات بي نكاي خيت با باتي سيدي كو انكور ولا الضالين ولا الضالين امين ولا الضالين ضالين amin kon bu ko defé ñu jaaraat ci lepp ñu dégg
سورة الفاتحة مكية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.